1 2 3 soleil. Nabou Gueye waxoon naa la bu fi ñëwati. te lijjante naa ba indi sama bopp. léegi loo fi def. yow ma ne ngeen may ma sama jaam. yoruma sa jaam. damaa bëgg nga régler. réglé wu ma nag et Bakir petit poussin kaay wax sa jabar ji. yab nga ma nag. nan laa la yabee. régler sam pecc. ne me dis pas affaire de pecc moi je suis élégantin. yow mën nga ma jaay élégance man. bien sûr que oui. may ma sama jàmm. c'est pas ton père. waaye dul waay yow. kii lu tax mu am fitu saaga ma. daf lay xamal sa bopp yaa ngi dégg. Fah Binetu ma chérie calme-toi. xam nga lan la on commence à en avoir marre au final. ah bon. sonn naa. wala yow lu ma la utal wuji moo la métti pourtant loolu dara nekku ci ça ce n'est pas infidèle de. dul infidèle bu bon yow lan la. mais man la góor laa. joxul la benn droit pour ngay def lii. su ma la takkee takkal la wuji sa xarit Leila loolu kay soo dara nekku ci. def nga lu ñaaw def nga lu salte. Leila ma chérie ne t'énerve pas kañ dem tëddi. tëddiwuma. kañ dem rek. yow mënoo bàyyi waxu lan. garaaw léegi naa ko bàyyi léegi kañ dem tëddi ba pare après ñu waxtaan. tëddiwuma laa la wax. waaw yaa xam. munoo dal lan la. lantinoor su ma dalul nag. sopp la jën teg la sama taabal. soo ma defee jën nga dégg lu garaaw. nga dégg rutututut. Nabou Gueye yow loolu fu ñu koy déggee. ma ne douce ba. yàpp nga ma nag mais léegi yow ma laaj ne léegi ñu sew ni nag ni muy def. gis nga borom muuti yu ndaw yi. waaw. comme ay hygiène bol. waaw wax ma yéen la ñuy mayee rek. nii la ñuy may ko. ndiri